lenn la ci signes yi nga xam ne dafay tegtale ni nit ki dañ ko njabar, c'est-à-dire dañ ko atteindre mystiquement. egg na ba ci 12 signes yoo xam ne dafay tegtale ni nit ki dañ ko atteindre mystiquement. donc loolu lu mat a xam la ndax mystique dafa bon lool. donc kon moo nekk nii. salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yeneen ci jàmm. ñu dellu si tey ci waxtaan yi ñu doon ànd, mais tey dañuy dellu si ci question boo xam ne kenn posé woon nañu ko, xëy na yàgg na. mooy màndarga yi nga xam ne dafay tegtale ni nit ki dañ ko njabar, c'est-à-dire dañ ko atteindre mystiquement. donc kon signes yooyu laa bëgg indi tey. bu ko defee xam naa qualité voix bi mën na bañ a normal à 100%, waaye jégalu ko, coono bu jéggi dayoo rek la ak jamono ji fi mu toll. d'abord li may njëkk wax balaa may lim signes yooyu, damay njëkk wax ne est-ce que njabar lu am la ba pare, ndax loolu nit ñi dañ koy wax rek wala dafa am. donc li ngay mën a njëkk xam nag mooy njabar moom lu am la. noo koy dëggale mooy boo demee ci kenn ci boroom xam-xam yi fii ci Sénégal, mën nga tudd ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba. moo ngi ci doon muslu ci benn téereem bu ñuy wax Sindiidi, wakun mu'ishan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri ayni yàllaahu waaye wa sharri shihri. mu ngi muslu foofu ci ayu njabar. waaye rasulullahi tamit ñi jàng histoire ñëpp xam nañ ne mosoon nañ ko njabar ba ñuy tudd fukki fas yooyu ak ñaar, te ñuy wax ne ku ñuy wax Labib moo ko defoon. waaye boo weesoo ñaar yooyu ma njëkk wax it dangay gis ne alxuraan moo ngi ci wax wa min sharri naffaasaati fil uqad, mooy yàlla musal ci ayu ñi nga xam ne dañuy wal di ëf di fas ci buum yi, mooy li ñuy tuddee fas yi xew fii. donc kon boroom xam-xam yi am nañu ko dëggal, alxuraan tudd na ko, rasulullahi def nañ ko. ndax dagan na wala dagalul rek c'est autre chose, loolu taxuma jug. waaye daal existe na. léegi nag maa ngi bëgg expliquer ay signes yoo xam ne su nekkee ci yow xamal ne dañ la atteindre mystiquement. yooyu nag bari na waaye dina am lu ma ci lim. bu dee góor, bokk na ci defa mu am jafe-jafey sëy ak soxnaam, maanaam saa yu ko soxnaam soxlaa rek moom du am envie, wala bu ko jegee rek sakram du jug, mu naan ay ngóor ak yu nekk fekk moom dañ ko atteindre mystiquement. loolu benn màndarga la bu lay dal lu bari, tegtal la ci ne maanaam dañ la atteindre mystiquement. même tamit jigéen daf koy dal lu bari, moom du am envie seq ak jëkkëram, wéet di masturbé wu moom moo koy gënal muy jote ak jëkkëram, c'est-à-dire muy sëy ak jëkkëram. donc loolu tamit bu fekkee dafay dal jigéen lu bari, màndarga la ci ne dañ ko atteindre mystiquement. mooy moom dafay bëgg di wéet di masturbé wu moom moo koy gënal muy sëy ak jëkkëram, comme ni mu dagganee ci islam. beneen bi tamit mooy nit boo xam ne dafa nekkoon nit bu active bu sawaroon, mais xëy rek jékki-jékki tayal goo xam ne daf ko dugg ba jéggi dayo ba ñëpp remarqué ko. loolu màndarga la ci ne nit ki dañ ko atteindre mystiquement. ba tey tamit li ñoo tuddee addaxasu axlaam, xam naa mooy nuñ koy wax sax, mooy cauchemar, gént yu bizarre yu jéggi dayo yoo xam ne di tëb ay teen ñu lay dàq, di rey ay deret ci sa kanam. donc loolu tegtal la ci ne nit ki ñu ngi ci sa kaw mystiquement, même buñ la jàppagul. bopp buy metti bu tar bu jéggi dayo, te maanaam médecin yi amuñu ci benn solution, loolu tegtal la ci lu bari ne dañu la njabar. defaa nag mu nekk rab. li ñoo tuddee fàtte gu bari tamit, loolu tegtal la ci ne nit ki dañ ko njabar. li ñu tuddee maanaam nelaw yu bari yoo xam ne dafa jéggi dayo nga xam ne nit ki habité wul loolu, du coono du dara, mais moom sentir na ne nelaw yi dafa bari ba jéggi dayo, loolu tegtal la ci ne nit ki dañu ko njabar. nit koo xam ne tamit du sax ci dara, c'est-à-dire lu mu dugg rek génnaat te du mën a expliquer lu ko génne, loolu tegtal la ci ne nit ki dañ ko njabar.
gaaw a mer aussi tegtal la ci ne nit ki dañ ko njabar. Am benn genre imagination boo xam ne nit ki fu mu nekk rek même bu fekkee moom rek moo fa nekk dafay sentir ne moom mu ngi am na ñeneen ñu koy wettali kaw même bu leen gisul. Loolu tegtal la ci ne nit ki dañu ko njabar. Nit koo xam ne tamit dafa bëgg wéet te nekkul ne day wéet di jàng alxuraan wala muy wéet di lire ay téere wala dafa bëgg rek daal wéet noonu rek. Loolu tegtal la ci ne nit ki dañu ko njabar. C'est-à-dire bari na ay signes yu bari yoo xam ne da ci nekk. Yii yëpp boo demee ci ñi jàngale asraar dinañ ko joxe. Benn bi ma ci yokk nii nag te di ko tëjee boobu expérience la boo xam ne dama ko xam mooy daanaka nit ki saa yu demee sentir ci yaramam muy tàng tout le temps ci biir des fois mu jékki-jékki mel ni dafay néew doole mu dem te médecin yi trouvé wuñ dara ci yaramam. Loolu lu ci ëpp dafay tegtale ne dañ la njabar. Loolu dal na ay nit yu bari bu ñu ñëwee boo leen joxee toj liggéey rek après loolu dafay dañ. Donc kon yii ay signes la yuy tegtale ne su la dalee donc dañ la njabar yu bari la, waaye yii nag bokk na ci gën a siiw. Donc mën naa yam fii, xam naa qualité baat bi normalul parce que xaw naa sonn par rapport ak àll bi ma demoon, waaye jàpp naa ne lii baax na ci yéen pour ngeen mën ko jëriñoo. bu ko defee wàllu étoile yi souvent li tax du ñu ñëw fii nii ci YouTube bi lu bari dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw en privé. Donc da ngay bëgg a évacuer ñi nekk en privé ba pare doo koy dellu si waat ci ñi nekk ci YouTube bi. Mais nag bu nekk en privé dafa nekk sa payante quoi, da ngay fay. Loolu moo tax, waaye yal na yàlla def jàmm salaam ci barke alxuraanu karim. Donc je pense que wax ji dina leer ak qualité baat